Xaadimu Rasuul war nga sant sa Boroom saxoo ko yàllaaw xanaa xamoo du ku mu neex nga ne aslamtu nafsi Sëriñ Bamba rekk lay soob mu woo la yàllaaw asnal qadim rëjëfati borom Tuuba asnal qadim asnal qadim asnal auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba li mu yéene ci liggéeyal maamam bi suñu borom defal ko ci lu kawe ak njottam. naka noonu tey ñu ngi fii ci seen maison production Baye Abdoulahi Niang Xasida di ci ànd ak seen télévision bu mag boobu di Asnal Khadim TV. ñu ngi fii ci seen émission numéro 1 di jotaayu koor di ci ànd ak suñu kilifa suñu PDG nga xam ne mooy jëwrinu kër gi di Cheikh Ibrahima Lo muy dalal tey ganam gu mag sëñ Xaadim Kebe di jàngkat moom it nga xam ni kenn dootu ko présenté fii ci réew mi kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la dalal nga dalal sa invité bi sëñ Xaadim Kebe. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi salallahu taala alayhi wa sallam barke borom Touba mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare ci weeru tedd wi di sahur ramadan al mubarak waaye di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci toogaayu maam Cheikh Ibrahima Babal Mouridina ñu ndokkeel mbooleem Baay Fall yi ci weeru koor bi ak seen jëf ju tedd tabaarakàlla soxna ummi ñoo ngi lay jërëjëfal ci jotaay bii nga nu boole muy jotaay bu am solo ñu am kook sunu xarit bii di sunu kóllëre di jàmbaar yi sëñ Tuubaa ci xasaayid yi tabarakallahu maanaam calendrier sarse lool waxtoom xat lool waaye doon gi mu doon kenn ci nun tax mu jagleel nu ci jëmmam war a def ak nun jotaay bu njëkk bi di jotaayu koor waaye di jotaay boo xam ne li ko wund rek mooy xasaayid yi ak kër gu tedd gi nga xam ne mooy maison production bu Alaaji Abdoulaye Niang Xasida di yëngu ci xasaayid ak ñooñ xasida kon nag bu nu ñëwee tey jii fekk si Serigne Khadim Kebe loolu tawféex la kon Serigne Khadim ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaare te di la ndokkeel ci fii nu la fekk muy jamonoy koor mu xat lool waaye nga may nu ci sa jëmm ñu mën a jotaay yow dañ lay bàyyi rek nga nuyoog mboolee mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi lay topp ci àdduna bi rawatina du topp site mag bii di Asnal Khadim TV. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima barke Xaadimu Rasul ginnaaw bu nu sant yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur ñu dellu ci moom te di ko kennal di julli ci sangam bu tedd bi nga xam ne mooy seydina muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam del du yeesal sunu lépp ci sunu yaakaari àddina ak àllaaxira di Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul di ñaanal a Seex Seydil Moxtaar yàlla dolli ko xéwal loolu noo taas ci barkeem ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi jiitu yëpp ak kilifa yi jiitu yëpp di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul aam li tarixil muridiyya sun borom bàyyi ko fi dolli ak wéram àggale yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu siyaare bu baax sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina ak njabootu sëñ Mbacke Madina gi yëpp di siyaare sëñ Cheikh Gaynde sunu wasila ak njabootam gi yëpp di nuyu waa àdduna bi yëpp di siyaara site bi nga xam ne moom la ñu amal jotaay bi tey di Asnal Khadim yi te sëñ Baye Ibrahima Lo nekk ci bopp bi di borom daara ji ak mboolem technicien yi ak soxna su baax si nga xam ne sunu lépp la di sunu soxna moom it ñu nuyu leen ba ci sëñ Moustapha mi ne ci caméra bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi nga xam ne
tàbbi nañ ci di weeru ngëneel, di weeru tuyaaba, di weeru tawféex, rawatina ci fukki fan yi nu nekk nga xam ne mooy yërmande ñu di ko jeexal, war a tàbbi ci ñaareelu fukki fan yi te lépp daje ci ay tawféex ci dëkk Sëñ Tuubaa bu tedd bi nga xam ne mooy Tuubaa. di am jataay ci ni ko soxna si waxee ak sëñ Baab ci jataayu xasaayid yi, rawatina ci studio bi nga xam ne dañ ko tudde sunu kilifa di sunu waajur di waay Abdoulahi Ñang Xasida. yal na yàlla dolli ko xéwal fam ne, dolli ko ay ngeen taas ñu ci barkeem ak mboolem magi jànkati xasaayid di jiitu yëpp. jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Khadim Kébé ci nuyoo bu màgg bu matale bi te jot tabaarakallahu yal na yàlla fay la te barkeel te eggale sa yéene ci liggéeyal sëñ Touba. ngay koo xam ne adduna bi yëpp tabaarakallah foo dem rek fekk fa say soppe. tey jii nag télé bii la dikkal di sab télé ndax Asnal Xadimi nun ñi ko taxawal yàgg na noo waxtaane yu demee nii ngir améliorer njàngum xasaayid ak yan pexe la ñuy mën a def ba am suñu jumtuwaayu bopp. télé bii nag di télé boo xam ne jubluwaay bi du dara lu dul lenn rek ko tax a jóg muy xasida kese. sëriñ bi minal xaddimi ilal xaddimi xasida rek moo ko tax a jóg nga xam ne loolu dañ ko yàgg a waxtaane yaakaar naa ne am na yoo xam ne yow xëy na yaa ci mën a dellu si ndax yàgg na noo def ay jumtuwaay yoo xam ne bu ko jàngkat amee rek mu mën koo jëriñ dara. loolu yàgg nañ koo taxawal sunu diggante yow yàgg nañ ko waxtaane dox ci ay jéego ba tey ñu agsi fii nu agsi. télé bi tamit day mel na site moom bari na bu doon jëmmi site kese rek duñ ko def waaye moom li ko tax a jóg mooy jëmmi xasida ak ñooñ xasida rawatina njàng mii nuy def noonu ak ñi koy def. moo tax bi nu la seetsee tey ñu am ci mbégte ndax sa tolluwaay ci xasaayid yi loolu kenn nattaletu ko waaye nag ñu dajee weeru koor bi nu dikkee te weeru koor Seexul Xadiim moo wax ne samadu xat awsalta lii fi Ramadan maarumtu min ko xabluhu bi fayadaan te it yàlla moo waxoon ci alquran ne weeru koor ci laa wàcce alquran kon nit ñi la xam ñëpp te miin la fon la fekk la ak alquran waaye ngay koo xam ne xasida moom la ñëpp ràññee ci àdduna bi kon duñ mën a guddal suñuy kàddu te duñ la jox donte ay bayit la yoonu ubbile nga ubbil mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy béggee sa kàddu ak fu ñu mën a nekk ñuy ñaan yàlla barkeel la te lafal la cat nga may nu ay bayit ci xasaayid yi bu ko defee nag ñu jox soxna Ummi mu dugg ci question yi moom mi nga xamee ne mooy taxawu jotaay bu am solo bi de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بركة خادم رسول يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماهيا عن قديم قبل أو سارا يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماهيا عن قديم قبل أو سارا ناداك في البر بعد البار خادمكم واليوم قلت له بالله ما اختارا أكرمته بخراء أمن وتكرمة فحاس عن جملة الأسواء الساء خليته عن سوى الرضوان قبل ما عليته بمرنى الدارين مبرارا بك انتهى سيره لله مرتديا عنكم وقد عاس أنوارا وأسرارا أمنته من سخاء فائسا أبدا قلا وحبا لكم لا يدخل النار أمنته من سخاء فائسا أبدا
قلا وحبا لكم لا يدخل النار نال المنى مخسفا ما بعده كدر من مسر منه عند البحر دينارا نال المنى مخسفا ما بعده كدر من مسر منه عند البحر دينارا من صار الله كحيث انتهت أبدا كما له خاد ما يخوى وترى ولا اللعين بياس منه منصرفا وكل ما فيه در دب أو ترى لخير يدعي إبليس في أبد كفاه ربك تخمينا وأكدارا أنت النبي الرسول المصطفى على من صلى عليك الذي التفضيل خدارا أنت النبي الرسول المصطفى على من صلى عليك الذي التفضيل قدارا إني لجارك يا خير الورى أبدا عليك سلم من كل له سارا صلى وسلم باخ لا شريك له عليك يا من به لي قط أنصارا صلى وسلم باخ لا شريك له عليك يا من به لي قط أنصارا صلى وسلم باخ لا شريك له عليك يا من بي لقط أنصارا لقط مطلبتي قضيت لي عربي ما تحني قبل اليوم أوسارا صلى وسلم باخ لا شريك له عليك يا من بي لقط أنصارا لقط مطلبتي قضيت لي عربي ما تعني قبل اليوم أوسارا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد معصما إن رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد لا زلت معي أوسار وخادي تار وتارد أخيار من القلد وسافدا كل شيطان بما معه ومضعفا لسوي الإحسان بالسفد ومصيبا كل سال نديخ بها في الدار أفدة يا مصيبا نكدي وسايدا كل من ما نفوس به من جود مخن كريم نافي السيد يا صار رب كريم فيك جادلنا بليلة القدر سات الفضل والرقد إني ويبقى خبسات سات لبن من مالك فيك إصادا بلا أود سا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالشكر والسكر والقرآن للعاد إليه خطبت في سبان عن رجب مجددا فيك فسد لي بترك ددي لزد بأخذ كتاب الله فيك هنا إلى ارتعالي يوم السبت والعاد وسد بك حبسات يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد إني ويبك يا سهر الصيام بلا حزن فعلا وترحيبا بلا عدد اللهم
salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adiya Xaadim Rasul. jërëjëf sëriñ Xaadim Kebe ci njàng mu am solo mi ak xasaayid yu neex yi tabaarakallaahu. Seexuna al Xaadim yàlla nu ko yàlla fayal jàng nga fi xasaayid yoo xam ni képp koy murit te dégg li ci sëñ Tuubaa wax daaneel na la. amantahu min saqaa'in faa'isan abadan xilan wa hiban lakum laa yadxulu naara. naalal muna ma safa ma baxdoo kadrun min mustarin minhum indal bahri dinaara. allahu akbar. sëriñ Tuubaa sunu yaakaar sopp gi mu sopp yonente bi sopp ko alquran waaye sopp ko weeru koor maa ngi ci ay ngëneel ci lay waxee ni képp ku bëgg yàlla bëgg yonente bi bëgg alquran bëgg weeru koor la yadxulu naara kooku ku ko def rek doo dugg sawara. sëñ Xaadim soppe yi bég nañu tabaarakallaahu bég nañu lool. mbokk yi topp télé mag bii di Asnal Xadim TV ak maison production bii nga xam ne ñu ngi ko duppee Alhaji Abdoulaye Niang jànkat mag ba tey jii seen xol sedd na ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. xam naa damay jox rek soxna ummi kàddu gi li des ci question yi ci nga xam ne moom la taamu di ko laaj jëme ko ci maison bi moom moo koy mën a jottali waaye man daal sama xol sedd na ndax man dama bëgg xasida boobu ku ko yëkkati rek damay daal di daanu man damaa bëggoon li des ci émission bi yëpp ñu def ko xasida ngay jàng rek fa tabarakallah yàlla na yàlla fal la cat bismillah. jërëjëf sëñ Xaadim comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek njàng mi neex na lool macha allah téléspectateurs yi bëggati nañu man moom mën naa laa wax ne maay sa fan si numéro 1. waaw ma yàgg laa topp lool sax. kontaan nañ bu baax a baax. sëñ Xaadim liñ lay njëkk a laaj rek mooy tey bu ma doon laaj sa kóllëre ak Baye Ablaye Niang mi nga xam ne moom lañ dëppee kër gi sa digganteek moom lan nga ñu ci mën a indil. jërëjëf soxna si sunu soxna su baax si Baye Abdoulaye Niang ñu gën koo miin ci géwalu Xaadimu Rasuul kooku day li ñuy njëkk a wax ci moom mooy dolli koo ñaaral ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal yàlla ndi rot ci moom ba keroog ñuy tàbbi àjjana waaye kooku dafa am mag mu baax moo xam ne doyloo naa ko ndax maam ma si wax ni ma xam nga Baye Abdoulaye Niang ma ne ko waaw mu ne ma Sëñ Tuubaa doo ma feeñu ne ma gërëm naa Abdoulaye Niang Baye Abdoulaye Niang kenn la ko xam ne ku nekkoon ci yoonu Sëñ Tuubaa wi liggéey ci liggéey boo xam ne ba àdduna tukki kenn dootu fàtte Baye Abdoulaye Niang sama kóllëre ak moom nag amul kóllëre diggante baay la ak doom diggante baay ak doom nag lu spécial la Baye Abdoulaye duma ko fàtte ci àdduna ndax bu dul woon sax waajur bi mu nekk ci noonu ak dëkkandoo gi nu dëkkandoo ak itam ma defee lépp ci ëttam ca mbaaram moomee waaye bu doon tey muy ab jànkat nuy ab jànkat rek dootuñu ko fàtte rawatina nag muy ñett yi ma la wax muy sunu baay doon sunu dëkkandoo lépp tam ma defe ko ca mbaaram moomu kon kooku ni mu doone waajur la mi nag bàyyi Moodu rek noonu la doone sama waajur romb nañu sax ay jànkat ak jànkat waajur la ak doom sëriñ ak taalibe maa ngi koy ñaanal fa mu ne yàlla ngërëmal Sëñ Tuubaa di dolli ko ci moom ak ngërëmal yàlla. jërëjëf sëñ Xaadim ñoo ko déggandoo ku ne xam na ni moom Baye Ablaye Niang moom sa Baye Ablaye Niang la. waaw yàgg nañoo gis seen diggante yéen ñaar ak fi mu la toll. li nga wax rek ñu koy ñaanal suñu borom yokku yërmande ci kawam. amiin ci barkeem. amiin bañ ñu fekki ko. amiin yaa rabbal kon sëñ Ibrahima ñu delloowaat la kàddu gi rek. jërëjëf sëriñ Xaadim Kebe tabaarkàlla ci kóllëre gi ni nga ko waxee rek ci Alaaji Abdoulaye Niang géwélu Xaadim Rasuul jërëjëf soxna ummi ci kàddu yam solo yi waaye noonu ko sëriñ Xaadim waxee rek magum xasaayit mu nekk ci xasida yi Cheikh Abdoulaye Mbacke mu baax mi dafa waxoon ne kuy liggéeyal Serigne Touba taalibe yi ñoo la war a fay looloo waraloon mu waxoon waxam ja ca kafit nekkoon njiitum réew ngir bëgg nu wateel ko ngir jëfal gu mu jëfal Sëñ Touba fii ci dëkk bi kon tey ñun ci lu wax jooju la ñu tànk
Baye Abdoulaye ñu ngi di suñu royuwaay ci xasaayid yi ñu bëgg ko ba jeex ci moom tàkk tey jii jumtuwaay yi ñu taxawal yëpp li olof di wax naan bu lëg lekkoo olom na ko gërëme coy ñun lu ñu am ci xasaayid yi ginnaaw suñuy wajur yéenu ci xiirtal ñu ngi ko amee ci njànginu ni ko Baye Abdoulaye ñu ngi di defee international bi yëpp ci loolu lañ ñu xam ni nga ko waxee yàlla def yow nuy kenn ndax yàggunu yàgg ànd ci xasaayid yi ngir bokk génn bëgg muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi kon tey maison production bii ñu ko defal nga xam ne dafa méngoog jamono ndax ay jamono daanañ ànd dem ba Ndakaaro ngir def ay enregistrement pour mën a yaatal liggéey bi waaye gis nga coono yañ ca daan daj te ñeen ko daan defal buñ demee foofa tamit duñ bokk ak ñoom ak jublu maanaam mën nañoo nekk nit ñoo xam ne saayir li ñuy gën a peeg te boobaa ñun dañuy ay dongay daar la ñuy doon yoo xam ne ñun xasida yi rek la ñu xam di ko yëkkati booba ñu yàgg fas ci suñu xol am bërëb bu mel nii kon tey bu ñu amee bërëb boobu tuddee ko Baye Abdoulaye ñu ngi def ko fii ci Touba yan taxawaay la ci jànkatu xasida war a am ak naka la ko jànkatu xasida yi war a accueillir ak nan lañ ko war a dundee loolu lañ la bëggoon a laaj ci studio bu mag bii di studio Baye Abdoulaye ñu ngi géwélu Xaadim Rasuul. jërëjëf Baye Ibrahima Lo loolu laa doon xaar rek yow wala moom rek ñu posé ma question ci sama digg ak yow comme émission bi noonu lay demee lu ci ay partie la comme niñ ma laajee ci Baye Abdoulaye Niang sunu digg ak yow mooy ni nga ko waxee sànq rek yàlla moo nu boole démb boole gi jiitu sax xasaayid yi boole gi ca waajuree la woon ba léegi wax nañ ko ay yoon miraaran barki démb rek tas nañu ak sa mag sëñ Dame Lo ñu ngi koy nuyu di ko saare bu baax ca war ak rek nettali naa ko fa te booba mbooloo mu baree nga fa daje sunu digg ak yow ca waajuree la woon ba léegi ay nag bi nu yàlla gindee ñu gisee ba ànd dañu àndaat ci leneen nag loxo de moo féete kaw lépp muy Sëñ Tuubaa xasaayid yi yàlla dogal nu ànd fu ne ànde ko nu ne ni nga ko waxee ba àdduna yëpp teg seen bët ku ma xam rek tey xam na Baye Ibrahima Lo ku xam Baye Ibrahima Lo xam na Xaadim Kebe muy ci Sénégal muy ci Afrique muy ci Europe muy ci Asie muy ci Amérique muy fépp muy ci monde bi yëpp liggéey bi nag tey jii mu dox ba tey ñu di ko tàmbali ci première émission boo xam ne fii lañ ko defee ci kër gi loolu tey sant yàlla la ci noonu jataay bi jataay bi sant yàlla la sant goo xam ne amul fu mu yem ndax jëmmi télé bii nu jàkkaar lool ak moom mii toog ak kër gii ñu koy defee ak doomam ji nga xam ne moo ne ci caméraman bi lépp alal li Baye Ibrahima noonu la ñu Sëñ Tuubaa boole démb mooy li ma la wax rek boole gi ca waajure la woon waaye sëñ bi dañoo boolewaat ci li gën a féete kaw lépp muy xasaayid yi ànd nañ ci fu ne dem ci fu ne xalaat yu ñu masaan am it ba tudd ci dal yi di noppal xalaat yi rek la amoon la masa am jumtuwaay yoo xam ne dana mën a gën a jàllale liggéeyu Sëñ Tuubaa bi jaare ko ci xasaayid yi wax na dëgg bu ñu masaan dem fu ñu mën a dem di enregistré mu bokk ci ñi nga xam ne xasaayid yi koy tax a jóg waaye moo technicien day boole ñëw ci jàpp ci njàng mi jàpp ci enregistré yi nga xam ne daa dem ba sax mën naa dem moo koy enregistré day dem nangu sax kenn ca piste ba ak ca studio ba lii nag yàgg naa doon yiteem yàgg naa doon ak xastoom ak jubloom Sëñ Tuubaa nag lépp loo jublu nag daw dëgmal ko rek te muy dëgg ci yow rawatina lépp jëm ci sëñ bi moo la koy wamatal loolu mooy jataay bi mooy site bi te tàmbali rek la waaye nag tàmbali bi jëm ci Sëñ Tuubaa xamal tàmbali bi waaye bul xam fu mu yem ndax Sëñ Tuubaa amul fu mu yem loolu da koo rey ci suñu borom mi nga xam ne yemul fenn kon nag ñi ngi la ci ndokkeel di ci sant yàlla ndax loo daa waxtaanee nit ngeen tëju fay làmp di dallu di xaar waxtu ngeen génn ca baas ba tey ñu dem ba loolu ñu mën cee teg loxo tey ñu dem ba man ko fekk ci dëkku Sëñ Tuubaa bu tedd bii fekk ko ci weer bu tedd bii ba di ci taxawal loo xam ne tey bu génnee kenn ku ne bëcc ngir jëm bi Sëñ Tuubaa kon sant yàlla rek laa def ma ñaan mu jëm kanam yàlla yokk la sàmmale ci mboolem lu fi nekk site bu fi masana wala télé féete kaw maa ngi ñaan ci barki alxuraan xasida yi yàlla ko bii féete kaw li nga ci namm lépp ak li nga ci bëgg yàlla defal la ko ci barki Cheikh Ahmadou Bamba la ko jànkat xasaay di war a jàppe lii seen ala la wala fi dañoo wax ne kuy tëgg yaan xaw ma nuñ koy waxee loolu mooy dëgg
ndax Baye Ibra jànkatu xasaayid la bu taxawalee lii taxawalu ko boppam ndax lenn rek lu jànkat benn jànkat am rek ci luy jëmale liggéey Sëñ Tuubaa bi kanam jànkat yëpp la ko defal. kon nag ku doon demati Dakar wala ngay dem Touba wala ngay xam foo dem di enregistré tey kat site bi nga xam ne sëñ Baye Ibrahima la ubbi na ko te mu nekk fii ci Daaru Ndiaye ci wetu péjum sëñ Daaru Seen Ndiaye boole ko Asna Xadimi tey nag lay amatul képp koo xam ne doon ko jóg ngir bëgg liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lu ko gën a ñogal ci ay enregistré wala ay image wala ay son man sëñ Xaadim kay maa ngi lay woo ci li nga xam ne sama alal la man spécial. tey itam kenn ku ci ne ci yéen maa ngi lay ñaan taxawaay yoo ci war a taxaw rek nga taxaw ko ngi sama digg ak yow ak digg sa digg ak Baye Ibrahima mi nga xam ne seen mbokkum jànkatu xasida la waaye nag diggante xasida yi nga xam ne noo ko moom te bokk ko Sëñ Tuubaa féetale nu ci ngeen xam ne daal seen alal ñëw na ñu ngi ci woo ñëpp di ci taal loxo ñëpp ndax su doxee yéen la doxal kon nag kenn ku ci ne ci yéen ñu ngi lay ubbil suñu bunt dinañ def numéro yi ci écran bi kenn ku ci ne boo jokkoo ak Baye Ibrahima rek dina la teg ci aw yoon boo jokkoo numéro yi ne ci écran bi ba li nga ci bëgg lépp tey bu doon fukk boo ñëwee dina la yombalal ndax ku ñëw ci sa alal sa ngi caa jëfandikoo lu la neexee ñu ngi ciy tànn loxo ñëpp di ñaan nag képp koo ne ñëw nga ci liggéey bi yàlla nga ci tasee ngërëm la Sëñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuul. jërëjëf Serigne Khadim Kébé ci kaddu yam solo yi ak seede yi yow da ngaa baax rek waaye ni nga ko waxee noonu rek la demee bi ngay wax sa kaddu rek la sama xel am lu mu fàttaliku ci ginnaaw am na bés ndeysaan nga fekk ma benn dëkk ci Espagne ñu koy wax Ibiza ma ànd ak yow ci sama oto ñu dem ci benn maison production boo xam ne samay xarit anglais ñoo ko moom maa ngi suma juumut keroog bi nu àggee loolu yaakaar naa ba tey mi ngi daw ci internet bi ma lay présenté ñooñu booba pour ñu visiter booba sama li ne ci sama xol ak sama yéene mooy nu am maison production bu mel nii man ak yow kon tey bu ñu eggee foo xam ne am nañ tawféex yi defal ko Sëñ Tuubaa te booba li muy xereñ ci jamono bi nu am léegi moo ko gën a xereñ ndax booba da ngay soxla ay table mixage ak ay batterie ak ay guitare ak yeneen yooyu xam ne musiciens yi dañ koy soxla woo léegi nag logiciel yi xew nga xam ne moo gën a professionnel lépp day ñëw ci biir même appareil bi nga xam ne ci ngay defee lépp te doo jar ngay am bagage yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy gis nga xam ne loolu àdduna moo toll foofu nga xam ne tey jii loolu ñu doon initier te ñu àndoon di ko dox tey yàlla dogal na maison production bii ñu indi fii def ko studio El Hadj Abdoulaye Niang li ci nekk ci technique tey boo doon wut 6 millions du tax nga am programme bi waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa jàpp ndalal na ko ci liggéey bi nga xam ne lañ koy liggéeyal ci xasaay di jaxasoog nasaraan si lépp lu ñu jàpp ne baax na fa ñoom rek ñu jël ko indi ko loola waral ñu def ko jërëjëfati loolu da entre parenthèse la woon bu may dugal waaye damay joxaat soxna Ummi xëy na moom am na lu mu bëgg a laaj ci wàllu production comme yow mas nga ci jaar xëy na loolu moom moo koy mën a xam am na yu noté woon ne dana la ko laaj ci wàllu production ak noo ko dundee yooyu moom moo koy laaj xam naa ma bàyyi ko kàddu gi soxna Ummi nga eggale say question xam naa li des ci waxtu xëy na dootu bari lool bu ko defee ndax sëñ Xaadim tamit mi ngi ci wàccaayu dem ci ay programme noo ngi koy dellu daal di ko sant ndax xaw ma kàddu gi dana dellu si ci man wala déet waaye suñu xol sedd na ni mu ko waxee rek moom ñun kenn lan duñu ñaar suñuy xalaat yàgg na lool ñu koy jëmee ci xasaayid yi ngir améliorer njàngum xasaayid ak jànkatu xasida tey jii noo ngi ci yeneen xalaat yoo xam ne noo ngi koy waxtaane ci gën a rek taaral képp ku ne ci xasida yi nit ñi di la ñee te bañ laa yërëm ndax moo waxoon ne wajal uruf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaqudu amali kon ba kàddu gi deltu ci noonu soxna Ummi. jërëjëf sëñ Ibrahima comme ni nga ko waxee rek ak ni ko sëñ Xaadim waxee sa digganteeg moom man moom seede laa ci ndax bi ma la proposé émission bi danga ne ma ñooy jug sax fekki ko waaw loolu moom seede laa ci waaw kon sëñ Xaadim ñu lay laaj rek yow mi nga xamante ne njàng mi ak fi mu ci toll maison de production yi ak jàngkat yi nga xamante ne ñi ngi soog a jóg tey buñ la doon laaj maanaam produire ak son lan moo ci njariñu jàngkat yi ak fi nga ci toll expérience bi nga ci am nga partagé kook ñi nga xamante ne ñooy soog a door lan mooy njariñu production wala produire son luy njariñam ak jàngkat bi lu mu ko mën a servir. kay jërëjëf soxna si diggante produire son lan la mën a
jariñ jànkat kay xam nga jàng moom saaru aar la rek mooy li jëm ci yàlla xam nga xasida moom daa jëm ci yàlla ndax tuusilu aqlaami ila yaa benn xasida yi ay uruf la waaye aar la rek nag moo ñiy enregistré ci geneen wàll gi rek ñooy am ndax wax lay doon yëkkati mbaar daaneel te dégg gi tamit benn lay doon ay texte lay doon xasida itam way la yu Sëñ Tuubaa way ko way yu neex ci ay bahar yu neex lan la mën a jariñ nag jànkatu xasida bu ndaw bi wala bu mag bi ñëpp la mën a jariñ bu mag bi ak bu ndaw bi ndax jamono ji ñu toll jamonoy son la ak image fi lañ toll léegi jamonoy son ak image képp kuy def loo xam ne nag bëgg nga àdduna bi yëpp xam ko faaw nga concentré wu ci image ak son rawatina nag ni ko Baye ba waxee léegi nga xam ne son yu am solo la monde bi génnee léegi daanaka tubaab bi moom génne nañ son yoo xam ne léegi moom macha allah son daal mën naa fekk nit koo xam ne kenn xamu ko woon sax son ak image lancé ko ba àdduna bi yëpp xam ko mën naa taxit ba lépp lu mu waroon a jot te mu yéex cee jot son bi ak image bi mën naa tax mu jot ci kon nag képp koo xam ne yaa ngi jàng ngay bu mag beeg bu ndaw beeg ñëpp ci am maa ngi leen di sant daal ñu gën a fonk image parce que image ak son moo ay surprise yu bare ngi ci kon nag ñu ngi ci soññi ñëpp ñun am nañ ci yu ne léegi ñoo am sunu son boo xam ne loolu la ñuy dikkal léegi ñu am image boo xam ne loolu la ñuy dikkal am na image boo xam ne Muxaddamatul Amda laa ci jàngoon boobu yàlla war na ma ci lu ne c'est la première fois mu am ay millions yi nit ñoo xam ne consommé nañ son boobu ak vidéo boobu ba doon nañ ko feete sax ca gaaru Louga boobu muy honneur tey bu doon ci ñeneen wàll yi loolu lu ñuy noté la bokk ci loo xam ne am nañ ko ci seen carrière kon nag lii ma janoon rek nga xam ne image may na ma yooyu ak yeneen yu bari yoo xam ne temps bi da ko maye ci gàttal daal soxna si. jërëjëf sëñ Xaadim kàddu yi am na solo kon ñoo ko bokk déggandoo kon ñu ngi woo ñëpp rek ci li sëñ Xaadim wax muy maison de production bi nga xamante ne suñu jëwriñ da koo taxawal rien que pour évoluer ak dimbali. nga xamante ne nit da nga daan jóge fii di jéggaani ba Dakar wala ngay dem feneen di ko fa wuti suñu kilifa gi xam loolu ak coono yi ci gaa yi daan daj mu def ko fii ci Touba ibbil porte ñëpp nga xam ne comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek ku ci bëgg am lu la leer numéro yaa ngi noonu ci écran bi boo ci wootee loo ci bëgg ak nu mu mën a toll rek incha allah dina ci def tawféex bu soobee yàlla kon sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal te xam ni kontaan nañ trop ndax daanaka waxtu bi moom jeex na di kontaan ak di la remercier ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko ak li ñu may ci sa temps xam nañ ni fi mu toll nii ak koor gi programme bi day bari waaye daal gën nañoo gëm ni rek ci kër gi nga bokk ak yëfi sa yëfa waaw kon sëñ Ibrahima tàggatoo rek xam ni daanaka waxtu bi xoj nañu ak sëñ Xaadim kii ko ba beneen yoon rek incha allah ci seen beneen numéro jotaayu koor. jërëjëf sëriñ Xaadim Kebe ci kàddu yam solo yi soxna Ummi kon xam naa ne rek li may mujj wax mooy kër gi nag xam nga ne dañoo initiation bi biñ ko defee ba noppi ñu bëgg ko inaugurer nag incha allah bu nu waree ba ca suba sa bu soobee yàlla dañoo bëgg jàngkat yëpp nag fuñ mën a nekk rek ñu ko mën a teewe mu teewee ko ndax xam nga jàngkat amul jot loolu waral ñu dàkk korité ba ci suba sa ngir bëgg mu nekk yërmande ci ñoom ñu daje fii ci Daaru Njaay ci wetu jàkkay ji nga xam ne fii la sëñ Bolla Mbay di jàngalee alxuraan fii ci Longoor wala Daaru Njaay kër sëñ Safa Sila Njaay xéewal ñu daje fa ngir def cérémonie boo xam ne jànkatu xasaay dina ñëw sëñ Xaadim mi ak ñi mel ne moom ñëpp dikk nag teew nag ñu def cérémonie bi wax li tax kër gi jóg ñu xam ne seen kër la kon loolu ñoo ngi ciy woo ñëpp xam naa dañuy joxaat sëñ Xaadim kàddu gi mu woote ci ak nag tëjal nu jotaay bi ak ndax moom ni muy taggee yonent bi ci tagg yi ko sëñ Touba tagg noonu lay taggee sëñ Touba ci tagg yi ñu ko tagg dégg nga wax ji.
ni muy tagge yonent bi ci tagg yi ko sëñ Tuubaa tagg noonu lay taggi sëñ Tuubaa ci tagg yin ko tagg te tagg yi mu tagg sëñ Tuubaa di ko woy loolu dafay day lu neex adduna bi yëpp. maa ngi gis léegi ci taabalam baal ma yow mi nekk ci sama ndeyjoor nga jox ma table honneur bii nga xamee ne ambassadeur moo ko jox fële ci Argentine mbokk yi lii ngeen di gis nii diplôme la boo xam ne lii nii ku dul jàmbaar doo ko am ñi ngi ko joxe fële ci Argentine réewum Argentine kon liggéeyu Serigne Khadim Kébé egg na fu ne ci àdduna bi te loolu li ko gën a def mooy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne tagg fay way may tagg fay way may moo tax moom mi tagg yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi da koo fay waaye ñun ñii di ko way nag di waayat way yi dañ ñuy may moo tax may saayir ak yu baatin mënees na ko amee ci xasaayid yi moo waral lii day mbirum àdduna te kuy def lu am solo waa àdduna di la ko terale moo tax mu amee ko ci xasaayid yi kon xam naa damay bàyyi kàddu gi joxaat ko Serigne Khadim bu ko defee mu woote nag ci bis bu màgg boobu nu jëm te muy bisam moom mu woo ci mbokki jànkat yëpp ci turam moom daal ñuy tëjal nag ni muy woyee loolu muy wax rek borom Tuubaa xam moom rek moo ko man macha allah yal na yàlla wéral sa baat fa tabaarakallaahu. jërëjëf sëñ Baye Ibrahima Lo jërëjëf sunu soxna su baax si mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man sëñ Khadim Kébé bu Touba maa ngi leen di nuyu di leen siyaare baat di leen fàttali nag ak di leen yëgal bis bi nga xam ne sëñ Baye Ibrahima Lo da ko woote bu ñu korité ba ci suba ga diggante tàkkusaan rek jëm boor yi 22h mu war a ubbi télém bu mag bi ak site bi mën a laasewaale studio bi nga xam ne day enregistré muy ay jumtuwaay yu bari yoo xam ne installé na ko fa te dara sababu ko lulul gàttandu rek jànkati xasida yi ak i tamit ñi ngi ci yoon wi ak ku mën a doon yaa xam ngay jànkatu aw yaa xam ngay jànkatu rajas yaa xam ngay mawludkat yaa xam ngay sikar yaa xam it ngay waxtaan kadu si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kenn ku ci ne kër gi sa kër a jërë ngeen jëf maa ngi ciy woo ñëpp nag xam ngeen ne kër gi sama kër a te itam kenn ku ci ne ci yéen seq nañ ko ndax sëñ Tuubaa moo nu ko boole ngir xasaay di kon nag maa ngi leen ci woo fas naa yéene maa ku ma sopp ku ma am rek incha allah bi taala nooy dalal gan yi ñoo war a taxawaay bi yëpp kon ñu ngi ciy woo jànkati xasida yëpp ñiy jàng awook ñiy sikkar ak ñuy rajas ak ñuy jàng mawlut ak ñëpp ba ci ñuy waxtaane sëriñ bi kenn ku ci ne ñu ngi la ci woo ndax alali sëñ Tuubaa nag amul njàngum awoo comme rajas ak yi ñëpp ci bokk rek ñu ngi leen ci woo kor yi incha allah bi ba xëy ne ko sëñ Baye bi waxee foofu ci Daaru Njaay wetu ko sëñ Seex Fat Si la Njaay ñu ngi ñaan na ko fa teew yàlla la sëñ Tuubaa gàttan ak tawfeex incha allah bi taxala ñu ngi ci woo ñëpp daal bawunu kenn ba ci jàngkati Tijaani sax ak xaadir yi ñëpp ndax kenn ku ci ne bu yëfi tasaaroo dina agsi fi yow ñu ngi ci woo ñëpp yàlla nañ ci àgg ak jàmm barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf. santanu war banu amee ku mel ne daam mu ni bégal ca Moustapha ci xasidaam borom Tuuba Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul xayrul xadimi Seex Ahmadu Bamba santanu war banu amee ku mel ne daam mu ni bégal ca Moustapha ci xasidaam Xaadim Rasul Seex Ahmadu Bamba Xaadimul Xadim xayrul xadimi Seex Ahmadu Bamba nun de sant nañu la Xaadimu Rasul Xaadimu Rasulullahi lillahi sil wusul
nun de sant nañu la xaadimu rasul xaadimu rasulullahi lillahi sil wusul borom Tuuba nun de sant nañu la xaadimu rasul xaadimu rasulullahi lillahi sil wusul jaam su sante sangam def na la ko war xaadimu sil madinatil munawwar muridi ku yàlla buur ba boole xaadimu rasul war nga sant sa borom saxoo ko yàlla borom Tuuba ku yàlla buur ba boole xaadimu rasul war nga sant sa borom saxoo ko yàlla xanaa xamoo du ku mu neex nga ne aslamtu nafsi Sëriñ Bamba rekk lay soob mu woo la yàlla rabbuna al karimi mooy ki koy tànnalu nitam ñemu na ma àndal ba jinaani yàlla xoorulin wal wildaan inda jinaani la say waye lañuy wayentoo bil xaqi yàlla xoorulin wal wildaan inda jinaani la waa aljana say waye lañuy wayentoo bil xaqi yàlla xaadim rasool xoorulin wal wildaan inda jinaani la say waye lañuy wayentoo bil xaqi yàlla Muudu Mbakke Baari am nga nuuru jalaal Muudu Mbakke Baari am nga nuuru jalaal am nga nuuru jamaal min rabbi yàllaawu bisimil xadimi baaxil karimi nu way xadimi mutillaay xaadim rasool dalal nga xel yi Seex Bamba seral nga xol yi andi nga may bilantaay yaa sellu dundu amuloo dend yow rekk ànd waxtalaanaay way yaa ko yeyoo yaa jarawaayoo ñuul ñu deyoo bisa sanaay yaa neexa siiwal yaa jaaroon jeewal yaay may xeewal bila anaay yaa wéetal yàlla xasa wa jalla man tey ma way la bisa sanaay wéetal sa borom amoo ci morom bur bi may na lay ngërëm bilantaay yaa gaaw ki soxla ku jàq woola bu geesoo gis la bila nasaay borom Tuuba waayam du ñeetaan deesu ko reetaan ngir du ko seetaan bila nasaay ku ko joxu ndawam mu yor ak magam ba noppi rafetal mu jëm bila naay borom Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba ñemewul bor daa amuk pay xadaa am na lu badaa minallaahi wër na ba dajal fu ndam ne mu jël mooy kañu mu jël bila naay borom Tuuba yaa jihaadi nafsi te xeexewoo jaasi yaa donnu yaasin yaa saddi yaay yaa jihaadi nafsi te xeexewoo jaasi yaa donnu yaasin yaa saddi yaay borom Tuuba yaa jihaadi nafsi te xeexewoo jaasi yaa donnu yaasin yaa saddi yaay addi Xaadimu Rasuul allahumma salli ala sayyidina
sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barki Xaadim Rasul barki xasaay ni bind yëpp. jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi yéen ñi doon topp Asnal Khadim TV waaye yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di roy Serigne Khadim Kebe am ngeen nag calance bu bees tàq óorul iin wal wildaan say way layin wayantoo loolu de ni mu ko def moom foofu moom ni mu ko def doy na waar lool kon am ngeen aw sasu rëy rëy xam naa ne soxna ummi dag ma koy may rek ndax Serigne Modou Diop day sama doom di sama jarbaat di amal bis le 3 avril xam naa ne sax waroon na jaar service commercial nga teg ko li ngay teg ñëpp waaye nga baal ma rek ma publicité ko ndax moom jànkatu xasaayit la te kër gi këru xasaayit la kon mbokk yi li ngeen di gis nii Serigne Modou Diop moo ciy def bis fii ci Touba Daarul Minnan le 3 avril incha allah di ci woo ñëpp soxna mi kon xam naa ma jox la nga tëj sa émission ba beneen jamono wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim kontaan nañ bëggate nañu njàng mi am na solo ñu ngi lay ñaanal suñu borom may la gudd fan te wéral baat bi. kon mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp seen télévision bu mag bi di Asnal Khadim TV ci seen émission jotaayu koor kon ñu jox leen dig daje ci beneen numéro ba beneen yoon incha allah. Asnal Khadim rëjëfati borom Tuuba Asnal Khadim